ma ngi leen di nuyu di leen ziar man ma ngi tuddu Soukey Diankar dekk Diakhaay 2/19 di yaay ñett xalé yi handicapé par la myopathie fièvre bobu handicapante di sonal askan wi instant bi xalé fièvre bi dal ku makki la ñëk jaax mom bu mu juddoo dañ ne dafa muuma rek dafa muuma ñu diko fajj ñu dem ba den instant deuxième gosse bi ñew démarche bi commencé yaqku à presque à 12 ans bañ démé bu am 12 ans démarche bi yaqku ñu sét ko ñu né fièvre bo du myopathie la am le troisième gosse bam ñewé mom tibit juddu leppam yéx dal kursi bi yéx ram bi yéx dox bi yéx momit nekatam benen même maladie bi la am ñom ñet ñep dal ben maladie bi lañ am muy la myopathie du Duchenne bien sûr fièvre mom yaq na sen lepp parce que makki mom déjà mom musul dem école langage musul ñew démarche bi baxul aussi deuxième gosse mom demone da ba CE2 la démarche bi commencé yaqku vraiment muy doon lu doy war mi ngi ni yaram bi lâché ni légui mënatul dara wa lu metti rek nak waye nak lu metti yalla koy tek jam bi ma diko nango nak diko sante yalla sunu borom metti na torop parce que heure mi nak bo génné di nga gis bu gëna metti mo fassiyene ko muñ ndax xalé yi liñu warona di la défal yow la obligé di len ko défarat di nga nek mak waye di nga dawat seeni besoin ndax do bëgg dara lu len metti do bëgg dara lu len nakari ya nga top toujours seeni besoin di ko daw vraiment muy lu metti nak muy lu metti assistance toujours rek moy li ma la wax rek toujours di daw seeni besoin luñ bëgg heure bo xeyé rek ya nga len laacc ku nek lo bëgg rek nga di ci daw ndax rek bañ ñu am stress wala ñuy ñé seeni morom yu mëna dox tam ñu mënuñu day metti toujours ya len di accompagner ya len di compléter aussi ndax boko deful dañuy dal di ñé seeni morom yi té c'est pas normal wa fepp fu warona dem mënuñ fa dem rek ya fay jema dem égalé ko wa pratiquement lool nak mom amul mom lool mom lolay metti metti bi ndax deug la nit ñi dañ lay bëgg dimbalé wayé conjoncture mo tax jamono ji neexul état bi nak bobu légui ñoo ngi lancer ay appel wayé xamna li ñuy wax dafa jottagut lu jottagut yalla duko def wa xalé bi dal ñoo ngi dem ak suñu propre moyen wa di gor gor lu ñom te ñom seeni besoin dafa bari li ñu soxla dafa bari vraiment sen domaine alimentaire domaine vestimentaire des détergents ak vraiment seeni couche seeni mew lool yëpp vraiment ñom sen massage sax dañ ko arrêter parce manque de moyens vraiment c'est difficile très difficile même wa limu gëna soxla rek moy li xalé soxla rek parce que ñom li ñu soxla moy ay couche buñ amone ku leen dimbalé tim ñu défar seeni massage comme ku ndaw ki nek école commencé à peine la vie suma sañone bu ñi teudé mom aussi mu tané leen au moins mëna seconder ay magam wa suma jappalé won ci ay massage ak ay passe ndax talibou daba seeni ki dafa cher wa passe bi dem ba ñew massage bi lool yépp dafa cher kuma jappalé won ci lool dal ak alimentation ay couche lool yépp c'est nécessaire wa ma sha Allah di ci sante sama xarit bu baax Ndey Fatou Diack ak jëkëram Moussa Diouf moma boole ak Ibrahima Aydara mom nit ku baax vraiment jël def déplacement ñew bu kër gi sét xalé yi li ci war lepp mu diko def nak Ibrahima du tok 2 jours te wowul xalé yi sét leen ma sha Allah ku baax en tout cas j'ai pas les mots wa Ibrahima dama koy sante wa association mo ci duggé ba légui ma ngi réjouir heure ma xey di déglu sen message di def message en tout cas dañ ma génné stress dara di def na man rek chaque jour dama koy denkané ci ki association bi ndax ñu dama dégg ay yaay yu brave comme man di wax waaw di délo ci nit ñu c'est important xalé yu melni bo len yoré da ngay def sa kemtulat katan doto bëgg mbub doto bëgg dal top tol ma xalé ba lu yalla def muy non parce que c'est normal parce que li denkané yalla la denkané yalla bu la ko fayul fi dana la ko fay ëlëk nga sante yalla da xana di gëreum sama borom kër ndax lepp mom la su fekkon tay daf ma abandonné du au début day metti ndax xalé mënaluma len dara waye mom mu japp ci rek sëriñ bu nekk yobbu neuf hôpital bu ne yobbu neuf vraiment ñu and di jog di daan rek di and di jog daan bëggul dara day dem service ba dina woté 5 fois par jour di laaj ndax xalé lekk nañ di laaj mais loolu daf may rassurer lekk bi du manki nan bu du manki chaque jour bu ñu mu ngi indi seen sëriñ li soxla affaire yu loolu dal moma jappal ci affaire vraiment di gëreum sama borom kër rek wa mi bëtt xalé mom comme ñom mënu ñoo wax chaque jour dama lay wax ak ñom ay bëtt ñom liñ bëgg moy wër wa diko ñaan yalla suñu borom yalla mën nako ndax lepp mystère la mën nañu wër ba juk ba faji seen soxla wa lolu mom vraiment moy suñu mebet dara di leen gërëm yeen ñi wa RNTV ma sha Allah contane lool wa contane torop wa contante bi sax fiss na sama kanam di gërëm Ibrahima timit vraiment man mom gërëm mom ak sama digënté ak mom du yam di gërëm yaayam tim ku baax la di gërëm wa taxawma assistant handicap parce que vraiment assistant handicap du
association bu baax bo xamné bo leen déggelé di nga gëna yor xalé di nga gëna am courage vraiment et je remercie au passage nak monsieur Pedro ak madame Marietou vraiment ñu nek roi bonne ñom ti di suivre xalé muy ñu baax ñu accueillant vraiment kéro bama leen yobbo xalé hôpital la am espoir wa défal na leen test génétique test yi gennagul mais ñoo am yakane bu génné xalé dina am suivi wa vraiment ma di remercier au passage bu baakha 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 waaw lool nak mom mom xawa jaaxal bëgg na ñew torop way xam nga ñu melni neexu ñoo bayyi ginaaw wa su fekkonté na ñu mëna ñoo dem wala ñu mëna déplacer wu dama and ak ñum ñew loolo ma gënaloon way suñu mënta dem man duma mëna dem sama xel nak ak sama xalaat yépp nga fa sama participation soob yaal dina ñew légui na di gërëm sama sëtt bi nday marem tunkara wa mom mo yor xalé mo nek ak man ma sha Allah nek xalé nek ku jambar boole jangam ak yor xalé suma fi nekul sama xel day dal suma genné nday moy géré xalé ba ci ki teud ci chaise lepp lu muy soxla nday mo koy xam suma jaxlé suma nday kay laaj ko nday mo koy laaj mu expliquer lu mu bëgg nday daw jëndiko suma munta dem nday moy dem suma fébar nday mo nek ci xalé wa vraiment muy ku jambaré ma ñaanal xalé ñu wër ba mag ba taral seen ya ak seen pap ci bak sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam ma ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp ma ngi tuddu khadilo di directrice al azhar bu jaxay wa abdou ci ñun la nek fi lay jangé ci établissement bi mais xalé la comme xalé yépp élève la comme élève yépp ma sha Allah ñun dañuy faté né sax handicap la ci biir école bi wa ndax lépp lu xalé yi di def daf ci bëgg bokku boko téré sax day ñun dañuy bëgg tout temps mom muy ñëk gën buñu waccé ka xalé pour mu baña gañu way da fay and xalé yi gën amul lén lu xalé yi def lo xam di nga santé né mom handicap ndax du nangu handicapé le physiquement mais nak xel mi mi ngi and ak xalé tout temps su bindé da nga nan bu bindé français da nga nan français rek la jang mu bind arab da nga nan arab rek la jang machallah machallah ci buñuy joxé résultat compo buñu ñëkke tuddu keneen avant mom da nga gis day joy ci bi classe loolu première abdou bëgg ko jël loolu première abdou bëgg ko jël dañuy def buñu composé ba paré dañuy def trois premières élèves yi dañ leen ni rappel ci bi classe bi taccu leen mais boné bo tuddé ben élève avant abdou da nga gis na da fay bëggul deuxième tout temps première lay bëgg jël kon ku am vision la ku am lu mu bëgg la machallah mo taxit ñun nit taxaw nañ pour jappalé ko magam fi la nekkon moy mbay ko ngeen gis nonu magam fi la nekkon dara jottu kon muy jankom abdou même momi day xey ciéri di bañ comme nonu mu teuddé wa mais inshallah ñun mom ñu ci def suñu kemt lay katan am nañ yaakaar bu baax né limu bëgg dina ko am wa xana ñu jappalé ñu rek geste ñun ñi nga xamné ñoy école privée yi nekk ñu manké moyen sax wa école bi ñu ko ubbi depuis 2011 nek fek ay élève di jugga ka daan ak ay jangale kat mu metti trop nak ñun kessé nak ñoko yoro suñu bop ñun kessé amul kenn ko xamné ñi ngi ci jabb légui na ñi ngi ñaan autorité ñu ñew ndax li ñuy def ni ñew lañ koy défal ndax fi ñi ngi def français ak arabe xalé bu gën da fay gën ak ñaari diplôme français ak arabe kon amna ci lo xamné amna solo liñ fi def contant na bu baaxa baax ci li ndax li mom farata la moy fek ku neew doole nga tek ko loxo farata la té seen yaay ma ngi koy wax tan momi jambar la ndax yor xalé yu melni yombul waye su koy doko gis ba xam ko ci mom machallah dom bi mo am teewul mi ngi len di jappale deful dara ludul xalé rek ñoy ay yitem kon ñi ngeen def tam sant na len bu baaxa baax ku ko mënon dang koy def comme yeen nga xamni yeen la ko yalla mën lo ma ngi len di jaajeufal bu baax di ñaan yalla seen taxaway yag te lepp lo lu ci bëgg suñu borom may ngeen égalé ko ci jamm